ñu jàpp ni xëy na dañuy néewal doole parti bi wala boog certains responsables de Pastef ci biir anam gi ñuy doxalee gouvernement bi le président de la République et bu ñu waxee loolu mën nañ jël le cas de Salimata Dieng bi nga xam ni à travers benn post Facebook lañ ko dàq mën nañ jël Bassirou Kébé bi nga xam ne à travers des sorties yi mu mujjee def gannaaw gi la ñu gis ni lañ ko dàq moom président de la République indi na ci ay tontu li mu xamle mooy mbir ma nga xamante ni nii ay nit la yu ñu dénk ndombal tànk ci biir gouvernement bi moom président dafa jàpp ni dafa war a am lu ñuy woowee solidarité gouvernementale maanaam bokk nga ci état yow bu dee da nga considérer wala dañu jàpp ni yow homme d'état nga dafa war a am benn posture bi mu laaj mooy réserve d'abord waaye tamit dafa am beneen posture bi mu laaj mooy solidarité gouvernementale maanaam du loo sentir rek génn waxee ko nu mu la neexee moom président bi ci par rapport ak ñenn ñi ñuy dàq te ñu bokk Pastef ci biir gouvernement bi moom président de la République noonu la ko layalee ñenn ci responsable yi laaj nañ ko li nga xam ne nag mooy fond wu problème bi muy la coalition Diomaye président moom président de la République indi na ci ay tontu moom nag li mu wax mooy dafa jàpp ni mënul wan ginnaaw waa coalition Diomaye président fan la ko teg dafa jàpp ni coalition Diomaye président dañu participer ci li nga xamante ni nii moom président Bassirou Diomaye Faye ñooñu ñoo bokk nañ ci ñu ko fal te jàpp na ni ñooñu dañu am mérite muy bu ma nee ñooñu mooy les alliés yi nga xam ne bokkuñu Pastef xëy na mouvement la ñu war a parti ñëw sóobu ci li nga xam ne mooy coalition Diomaye président dafa jàpp ne ñooñu dafa am lu ñu joué ci falam donc bu faloo wan leen ginnaaw dénkul leen wala mu ne coalition ba tas nañ ko ku ci nekk na dem yoonam jàpp na ni loolu dafay nduru genre wor dafa mel ni dafa trahir te jàpp na ni loolu conscience am mayu ko par rapport ak nag communiqué bi nga xam ne moom defoon na ko le 11 novembre polémique amoon na ci ñenn ñi sax nee nañ bon président est-ce que sax moom moo ko def moom président de la République assumé na ni moo bind communiqué le 11 novembre 2025 bi moo tabb Aminata Touré ngir mu restructurer maanaam yeesalaat la nga xamante ni mooy coalition bi maintenant lan moo nekk avenir u coalition bi parce que laaj nañ ko lan mooy ëllëgu biile coalition bi nga xam ne tey moo jur coow moom président bi daanaka réponse am mooy liggéey wa dénk na ko Aminata Touré liggéey wa noppeegul lam ciy jël na comme décision xëy na nañu xaar ba mu aboutir waaye donte nee na bëgg na yéeneem bu sañoon lépp nag bu sottee xëy na Pastef mooy nekk la nga xamante ne nii mooy bànqaas bi ngànk boobile coalition bi nga xamante ni mi ngi koy nas waaye ëllëgu coalition boobile président joxewu ci une réponse claire la mu wax daal mooy ëllëg rawuli bët Mimi Touré pareegul liggéey bi nga xam ne moom la ko sant xëy na dafay xaar liggéey ba pare mu soog ci jël une décision laaj nañ ko aussi ñoom les responsables ci faible représentativité ñi nga xamante ni ñooy ay responsable Pastef ci biir gouvernement bi moom le président de la République donte nee na ñi ngi ciy def ay effort xëy na dinañ tabb sax ñoo xamante ni nii biir Pastef la ñu bokk mais xëy na la masse xamuñu leen mi ngi ciy def des efforts et affaire bu ñu xoolee les profils aussi ñuy tabb moom sur proposition parti bi am na ñenn ñoo xam ne déposé nañ seen CV sur proposition lay tànnee donte am na ci lenn loo xam ne moom président dafa jàpp ni du photom xëy na mën nañ ko jàppee noonu parce que nee na bi mu tabbee ñenn ci responsable Pastef yi joxe woon na ay instructions pour yenn ci responsable yi ñu tabb moo xam ministre wala directeur général ci yenn poste yi nga xamante ni laaj na xam-xam te mu nekk biir Pastef nañ ciy lëkkaloo ak bu ñu ko mënee ñi bokk biir Pastef tànn leen ñu doxal liggéey ba même bu fekkee bu dee ni loolu ñenn ñu toppuñ ko moom dina ci veiller personnellement pour que présence su ñenn ci militant wu Pastef yi nga xamante ni tabbuñu leen wala placé wuñ leen ci yenn bànqaas yi loolu dina ci gën a bàyyi xel moom président de la République loolu la wax. moom président bi aussi la ca ëpp solo itam jib na ca rencontre ba muy digganteem ak le premier ministre actuel Ousmane Sonko di aussi le président du parti Pastef parce que li waral coow li mooy sortie bi premier ministre defoon le 8 ak après le communiqué du 11 moom président la mu ci wax mooy digganteem ak le premier ministre diggante bi amul mbiicoog mbaaloo maanaam sur le plan personnel ñoom ñaar waroowuñ maanaam noonoowuñu li am daal mooy mbiru désaccord maanaam réeroo par rapport ak doxalin xëy na nit doxalee nii te xëy na yow jàpp nga ni doxalin wi waroon na mën a demee neneen gis na ni yenn ci sortie yi premier ministre di def Ousmane Sonko day génn rek di ko wax te moom sax du ci concerté wu ak moom te jàpp na ni xëy na waroon na ci déggoog moom ba ñu am benn terrain d'entente par rapport ak la sortie wala boog ces sorties mu mën a am benn déggoo gu dox seen diggante ñoom ñaar yenn itam ci ay kàddu yoo xam ne neexu ko mooy par exemple réew mi amul autorité yooyu ay kàddu la yoo xamante ni rafetlu ko ñaawlu na également li nga xam ne mooy yenn ci ay militants attaqués yi ñu koy attaqué et surtout nag yenn ci ay responsable Pastef yi am ay ndombal tànk di participer ci yenn attaques yi nga xam ni moom président de la République daf ko jàppee wàllum défiance maanaam taxaw di tëkku wala di bëgg a jàmmaarloo koo xam ne xëy